Magie moo leen di may kooru biddew. Maas moo doon dalal waa bureau ci laa woo yaay ngir mu jàppale ma. Magie maa mën bu bees bii mooy jox sama togg melokaan bu rafet ci anam wu sell ànd ak cafka épice bu neex. te ni mu dooree noonu la neexee. jërëjëf yaay. loolu du dara waaye doom sama takkaayu or bi rek laa bëgg. ak Magie jigéen bu ne bidéo la. taxawal fii ma xool noo toll taxawal fii ma xool waaye yow doo taxaw ma xool waaye yow def nga lii dëgg la kala maam yéen kii nu mu may xamee balaa mu may mel ngeen jël si ko nan la may xamee ay yaay namoon nañ la yaay yow ak yow ci kër gi rek man nag namuma la woon namm naa kër gi mais yow moom namuma la woon yow moom li ma waroon lekk yëpp lekk nga ko baax na wax ko maam caal caal def ko au revoir ku ma nuyuwul dooma tàgg. waaw lan fan lay lekkee dibi man togguma dibi fu dal di lekkee dibi non dan yebe yow ma noonu waaye man. allo. waaw Fama. yaay taxawal balaa ngaa wax yaa déglu ma. yaay wool dan ci ruq nga wax ak moom. Fama yow man jàmm santeegu ma ngay ñaxtu lan ngay ñaxtu. dan yére mi laay tiré di xool lu tilim ak lu tilimul pour jéem ko koo fóotal maa ngi def effort yéreem yëpp dibi lay xeeñ. moo yëy Fama waroon ngaa xool ci biddéew jigéen dafa war a mën ci waañam. yow yaay loolu mooy sa wax kon yow. ma ne ku mu doonoo nit nga def noonu restaurant wala dem wuti dibiteri. yaay yow sëy loo ma ti ma décourage gis nga jéeg day daaj doomam ba mu daaju mu ne ko sëyal mu ñal lu neex mu ñal lu naqari mais yow sëy loo ma. waa baax na man daal dama la doon xamal ne la estomac ba ma génnee sa kër laa ko gëj a dégg maa ngi lekk maa ngi naan macha allah daal man daal déggatuma yëgatuma sama yaram dara. dan encouragé wu ma yow encouragé woo leen je suis. waa xeewal. baax na. Mass ça va yaa ngi ci jàmm. waaw ça va maa ngi jàmm alhamdulilah. mais danga mer ba léegi. non non meroo ma la. ay waay bul mer man aw ma ko dul yow. te à chaque fois ma ne la man sama sëy bi daf maa ñor loolu moo gën a tax bi nga ma waxee dangay régler sa problème ak biddéew mu bàyyi la xanaa sax parfois nga woo ma xool ci lu ma nekk. non c'est que xoolal fan yii liggéey bi bëri loolu kese la. waaw wi ma doo fi jaar. non saa moom wax dëgg fa yàlla mënoo fa jaar moom. waaye jaar fi rek s'il te plaît jaar fi vite fait rek après nga dem. waaw ok am problème. maa ngi lay xaar de. d'accord naa fa jaar. waaw d'accord. waa biddéew. noppalu ma bu baax. nelaw naa ba kenn xamul moom kay defe naa li ma gëj a nelaw yëpp nelaw naa ko tey. loo bëgg ma toggal la tey. yow biddéew ndox sax boo ko baxalee jox ma damay jël te xam ne day neex. waaw si kanam kon. jërëjëf. loo def noonu la loo def de moo gën loo deful laay ku bëgg sa yaay nii ngay def kii wane na ne bëgg na yaay bëgg na goro.
bëggee togg bu yoro bi nag dangay mariner sa ginaar mariner ko ba mu baax après nga def ko ci four bi waaye nag bul fàtte man surtout loolu guuba guuba jën togg guuda caa baax waaw madame Guèye waaye lu tax nga teel a lan nii tey am gan gu riis gan gu mat gan maa sama woo di nee na fii lay ndoggoo Fama tey sa waañu xeeñ na neex dan xam nga lan la waxi waañ bu xeeñ neex ak bu xeeñu neex bu ko lijjal yow nag lan mooy sa problème li ngay def neexuma dan fa yére day xeeñ ay dibi te yow togguma ko ci kër gi yow fooy lekkee dibi dan mënuma xal suba ba ngoon di dóoru ci sama kër doon jeeg di dóoru di dégager te gisoo li may dóoru léegi dóoru fi ba gaañu fi nga xam gaañu xam nga lan la man xaaruma ci yow may ñëw nga may ñurumee ay wax liggéeyi ba wàcc doone man kaay noppal du ma la ko wax doone ma du ma la kaay noppal du ma la xaaral ndogu ndax dan yow kër ga ngay lekkee dibi nan la wax noppalikul lu tax loolu yow li may togg bu ma mun yow yàlla bu la nattoo danga koy nag danga maa war a leeral je suis inquiété wu heure bi toll sax moo ko ba xam dangaa jóge nag moo ko pooj dëgg say rek moo vocal lii yàlla bu ci cat dugg waaye nag est-ce que xam nga ni bu ñu waaj a ndogu embouteillage day am loolu la rek mais di nga ko jot a insister ay waaye sama xarit bi boîte vocale ba tey ba tey ku mu yem war naa ko mën a woo di dem boîte vocale yow la ngay rey looy rey mujjee nga ñàkk xorom de te bëgg nag defetu nit yow lan la waa ji yow lan la non dangaa soxor lan la di kebetu nii rek puus sa tànk ba pare li nga lal nii dafa puusal sa tànk puusal xam nga trop waaye fii moom tey dina wàcc ba zéro yàlla bu ca dugg est-ce que mën nga noppi mënoo noppi daan xam nga lu gën a doon mooy jéeg bu fippu damaa fippu di dóoru slogan bu bees la dara xewul Youssou daa dem bay tëgg coon ni ko bul tëgg waali di way feet am kenn wayu dara xewul benn jéega fi ne def vax di daal nga jaagari ci këram kontaan na chef kenn du yow laay masha Allah taaju na taaru na te loo soxla si temps la koy àndil man de duma la jëndee keneen te sama doom it du ko def ku yebu laaj man de sama balance day pesewu ba mu diis ndax man pom laa tànn ku tànn pëf tànn nag yaa xam xoolal li àndandoowam maa mën la ci biir waañ kii moo mën ñépp bismillah lii di nga ko am di wuti leneen kuy am lii di wuti leneen allez bon appétit bon appétit sama jow nga ma ju góor ji na rees ak jàmm kii moom wax dëgg yàlla boo ko xoolee sax pom day new pom du paftan balaa nga koo xam nga dëgg ko pëf lay def ko looloo am pom du paftan mën na ko looloo am Fam lan la dan yow xam nga dangaa ni woon placement bi keroog bi ma la tegalee nga ne damay teel a teg te liñ reeree dafa liñ ndogoo dafa diis nan xaar ba si kanam ma yóbbuwaat li si wàññi bul ub mbete gone mën nga maa naxee noonu jeeg bu deree sa taabalam ba taaj ba sif jarul desut lu dul lekk nga ne nan ranger xaar ba ca kanam nu reer wax ma lu ne ci togg gi dara merci dara waaw léegi looy bëgg nu ranger togg gi ni poroxee dafa diis pour nga xaar ba si kanam nga ndog waaw loolu boo ko xamoon danga ma koy wax laataa ngay yekk doo yekk ba sif di ma ko soog a wax ma li ne ci togg gi moo gën du dara yaa ñam kay wax ma li ne ci togg gi masi maaman moom laa fàtte bilaay ku mënut kay dana fàtte masi maaman dan du affaire mënul soo mënoon doo fàtte masi maaman vocal bi man du affaire mënul kii bi dama xam nga lan la fa ma lekkee ji woon di bi fa laay dellu
fi nga lekkee woon dan falaay ree fan nga lekkee ji woon dan loolu mën nañ cee reen loolu mën nañ cee reen te suñu sëy bi nga yëngal nii bàyyi ko ñëw nga toog nga lekk lii bu la neexee sax ñu divorcé dan lii dañ ciy xeex de wala ñu divorcé dan ñëw nga toog nga lekk lii dan lii dama cee sonn ñëw nga toog nga lekk ko lii dañ ciy divorcé Magie moo leen doon may kooru biddéew